الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الرؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصحاب المعالي أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki Shabiba TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara waat bu baax, di leen ñaanal yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan yàlla nañu yàlla boole nangul te jéggal ñu rëcc bi jaahi sayyidina Muhammadin alayhi afdalu salaatu wassalaam. di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci daara ji war a gëstuwaat lenn ci suñu wàllu diine. ñu nekkoon ci suñu téere bi di al Axdari agsi woon ci shurutu salaa, muy charte yi nga xam ni ñoo ñëw gàllu ci loosu muskallaf bi mu war ko fonk, war ko respecté, war ko matal laata muy dugg ci julli. borom téere bi nag tàmbalee ci shurutu salaa boobu ne wa shurutu salaa nekk charte yu julli. charte ku ne xam na ni mooy tëralin, maanaam yàlla ni mu tëralee ne jaam bi bala muy dugg ci julli dafa war a def nangam ak nangam, bu loolu matee mu door a dugg ci biir julli gi, mooy waajaayu julli. mu ni wa shurutu salaa ni ki charte julli yi, ñu ni ko waaw, mu ni tahaaratul xadath mooy laab ci toj, mooy faw nga am jàpp. wa tahaaratul xabath ak laab ci sobe, mooy faw nga dañal sobe si bu amee ci sa yaram, muy sangu cangaayal farata. moo tax mu ni la laab ci toj, laab ci sobe, laab ci yaram. laab ci yaram nag buñ ko waxee mooy sobe si, waaye nekkul tilim bi, maanaam boo sanguwul njàmpe ak saabu rek doo mën a julli, déedéet. lim ci jublu ci yaram bi, laab ci yaram ak laab ci yére mooy sobe. faw nga laab ci sobe ci sa yaram, mooy sa yaram faw bu taqee sobe faw nga tàqali ko ak sobe bi. yére bi nga war a jullee bu taqee sobe faw nga raxas sobe ba. moo tax mu ni la minal badani ci yaram wi, wa saw ak ci mbalaan bi nga sol muy yére bi. faw it nga laab ci makaan, mooy place bi ngay jullee faw mu laab. moo tax mu ni wal makaani ak place bi ngay jullee, moo xam sijaada bi ngay lal pour jullee ko, sijaada ba dafa war a laab. bu dee itam béréb la boo xam ne amul sijaada, suuf la wala dër la wala lu mën a doon, dafa war a laab. wa satrul awrati, suturaal sa awra, mooy li yàlla xaraamal ci yow mu feeñ keneen di ko gis, loola faw nga muur ko avant ngay julli. soo ko muurul boo jullee doo am julli, dana ko leeral ci kanam. bi ci topp mooy istiqbaalul qibla, mooy jublu qibla. qibla du fenn fudul ci kaaba tal musharrafa, muy makkatal mukarram. wa tarkul kalaam ak bàyyi wax. gis nga fii dafa ne wa tarkul kalaam, bàyyi wax rek. kon julli kenn du ca wax,
boo ca waxee wax ji day yàqu. moo tax bu fekkoon da ngay wax ba war a dugg ci biir julli da ngay bàyyi waxtaan bi bàyyi wax ji bàyyi lépp door a dugg ci biir julli gi, parce que julli du ànd ak wax. boo ci waxee lu ci bokkul julli ga day daal di yàqu. moo tax mu ni kon bokk na ci charte yi tarkul kalaam, bàyyi wax. bi ci topp mooy tarkul afaal, waaye nag da cee teg alkathira, maanaam bàyyi jëf yu bari. waaw ci biir julli gi mën nga jëf yenn jëf yi, waaye nag bu mu bari. loolu it dana ko leeral ci biir téere bi incha allahu taala. kon wax na la yi nga xam ni mooy charte yi war a ñëw pour julli gi mën a baax. mu dellu siwaat ci charte yi nag pour leeralal la yenn yi. benn ci yim lay bëgg a leeralal mooy wa awratu rajul, awra yu góor. xam nga dan la wax, dafa la wax ne ci biir charte yi faw nga muur sa awra pour nga mën a julli. mu ñëw nag di la wax awra yu góor fan la tàmbalee fan la yam. moo tax mu ni wa awratu rajul, ni ki awra yu góor ñu ni ko waaw, mu ni maa bayna surrati, ma nga tàmbalee ca jumbaxam, ila rukbati, ba ci óomam. kon kaw jumbax bi boo ko rombee tuuti, suufu óom bi ci kanam ci ginnaaw, loolu mooy awra yu góor. góor loolu lu ci feeñ su boobaa def na lu xaraam, kon loolu lépp góor da ko war a nëbb. kon bu fekkee góor comme góor ñi léegi nga xam ne dañuy sol seen tubéy du nu takk ceinture di ko wàcce ba seen ndugg yi di feeñ, loolu léeg-léeg nga gis ci biir julli gi ku góor ku mu dal mu rukkoo wala mu sujud, tabaarakallahu, loolu di feeñ. ndax lan? tubéy jëmu sol takkul ceinture, tubéy ja day wàcc te jiitalul. yooyu boo ko defee su julli dafay yàqu, parce que loola feeñ warul feeñ, ndax dafa bokk ci sa awra. mu ni wal mar'atu, jigéen nag kulluha léppam awratun awra la. waaw jigéen yàlla subhanahu wa taala ma wax ci alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis Seydina Omar dafa ñëw dugg ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk jigéen ñi ñu xaw a sàgganu tuuti daal ci seen toogaay. xëy na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digalal sa soxna yi ñuy defar seen toogaay, ndax yow sa kër gii kat ku baax daf fiy dugg waaye ku bon it daf fiy dugg. yàlla yabal Jibril ne ko demal nga wax sang bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna. gis nga bi mu ñëwee dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nee na sa soxna yii na nga leen digal ak sa njaboot yu jigéen yi ak jigéenu jullit ñépp sax. kon képp koo xam ni jigéen nga bokk ci daairatul iman, te mooy néew jullit nga rek, yàlla lii mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi moom la digal itam. kon lii du digalu kenn, digalu yàlla la. léeg-léeg nga gis jigéen yoo xam ne danaa la man damay xaar ba am jëkkër door a muru, gis nga. wala nga dégg koo xam dana waaye yàlla tegul kenn mu muuru, yéen nekk fi. déedéet, yàlla moo santaane jigéenu jullit mu muur ay cëram, ba pare sàkkal ko la mu war a feeñal ak li mu war a muur. tey wolof yére wi muy wax jàllaabe loxo bi loxo yére wi dafay ñëw ba ci tikk jaraam, fii day ñëw ba fii, mu sërmbaltal wàcc ba ci suuf ba ci dojor ya, wala sax léeg-léeg mu romb dojor yi. mu ànd ak mbaxane boo xam ne da nga koy sol, boo ko solee sa kanam lii mooy feeñ. moo tax sharia bi muy wax ci wàllu muur cër yi, jigéen
moo tax mu ni li war a feeñ ci moom maahadal wajh la wal kaffayni maanaam xar kanamam nii moo war a feeñ ak tikki jara yi jëm ci baaraamu loxo yi lii moo war a feeñ loxo yi waaw tikki jara bi jëm ci baaraamu loxo yi loolu moo tax jigéen bu bala muy julli foofu mu sol yére bu mel noona pour mu door a mën a jullem nangu mais bu ko deful mu sol loo xam ni lenn ci cëram yi feeñ na su boobaa julleem dafa yàqu ndax su boobaa dañuy jàpp ni moo ko tey moo tax di nga gis jigéen joo xam ni dafay sol yére boo xam ni grand boubou la bu rëy bu jot mu teg ci col bu rëy bu jot nga xam ni kanamam rek mooy feeñ ak loxo yi waaye bu jullee du am julle ndax dafa rafle mooy lan mooy yére grand boubou bi yaatu na lool col wi rëy na lool waaye danoo woyof danoo yaraax dafa woyof nga xam ni soutien bi nga takk sax dañ koy gis su boobaa yére ba dafa xaraam donte yaatu na donte rëy na su boobaa dafay xaraam te bari na jigéen ñoo xam ne bu ñuy julli col ya ñuy koloo col yi noonu lay mel dafay transparent bu ko defee seen bopp da nga koy séen da ngay seen karaw bu ko defee booba baaxul booba du bokkul ak yére wi nga xam ne jigéenu jullit moom la war a sol wala nga gis koo xam ni dafay sol pantalon boo xam ni dafa serré sol benn t-shirt boo xam ni ci ndigg la yam daal di muuru ne moom muuru na déedéet boobu dafa xaram parce que liñ la wax nga nëbb ko nëbbatoo ko au contraire da nga ko sax gën a feeñal dafa am loo teg ci kawam rek boo tax charia day wax ni jigéen mën na sol tubéy mais bu solee tubéy da koy booleek yére woo xam ni day romb óom bi maanaam mu solal ko yére bu gudd même bu wàccul ba ci suuf na àgg ba ci óomam gis nga de waaye léegi dañ ko def mode loolu moo tax lu leen neex la ñuy sol tuddee ko diine fekk déedéet diine moom li ma wax leer na yére wi dafay yaatu dafay fat ñaar yi faw mu ñëw moo tax ki sol grand boubou boo xam ni dafa fat yaatu am col woo xam ni dafa fat yaatu bu ko solee rek bu muuree dana muur léppam bu jullee yàlla nangul ko moo tax kooku sax léegi-léeg nga gis koo xam ni dina koloo kol woo xam ni dafa fat mais kol wa dafa ritax yére wu mu sol fatt na waaye baat bi du ko kuppati ba mu yaatu lool waaw baat bi du ko kuppati ba mu yaatu lool buru ko waxee kol bi mën naa baras ci ku wàcc digg ginnaaw gi feeñ kooku bu dalee jigéen ji première fois mën nañ ko koo jéggal mais bu amaatee rek day yàq julleem moo tax jigéen ñi il faut ñu bàyyi xel seen yére yi ñuy ñaw di xotti baat bi di ko rëyal ba mu rëy li leen yàlla muurloo muur leen ko ndax moo gën ci yéen su ngeen ko deful ëllëg yàlla nee na bu ngeen dajee ak man su ngeen di dekki yawmal qiyaam da ngeen di rafle dara du leen topp te it duma leen suturaal ndax yéen a bañoon a suturaal seen bopp ci àdduna kon nag man yàlla duma leen suturaal fii ci àllaaxira kon jigéen ñi ngalawaay góorgóorlu leen ci muur seeni cër loolu nag nekkul ni booy julli rek nga ko war a def waaye sa giiru dund la da nga war a muur li nga xam ni moom la yàlla muurloo nga muur ko bu ngeen gisee alquran andi aaya bi war ni jigéen dafa war a muuru te waxul ci góor parce que jigéen yaramam lépp dafa sensible moo tax dañuy wax ni jigéen mooy acier
acier la boo xam ni dafay xëcc góor lépp lu feeñ ci yaramam maanaam yaramam lépp lu ci feeñ léegi la rek léegi ngay gis jigéen lenn ci cëram te du la def dara lu tax parce que dafa dem ba dafa late ci bëtu nit ñi mais su fekkoon jigéen ñi def nan li leen yàlla sant te mooy muur seeni cër bu amee benn obstacle rek lenn ci seeni cër feeñ góor ñi dañuy tàqale ko ak seeni sago te loolu moo indi sax nag yii ñuy wax léegi ci réew mi di wax ay viol ay yu demee noonu dara indiwu ko lu dul jigéen ñi ñoo muuratul seeni cër wallahi mais bis bu fekkoon ni du ngi sol lu ñu war a sol lu yiw kenn du leen violé parce que dañ leen di jox respect mais ma al asaf jigéen ñi léegi muurootuñu kon nag jigéen awraam mooy xar kanamam rek moo ci war a feeñ ak tabaarakallahu kaffay ni mooy tikk jaraam kon wax na leen tabaarakallahu awray góor wax na leen awray jigéen li ñu war a nëbb mu dellu siwaat ci góor mu ni wa tukrahu sibeef na as-salaatu jullee fi saraawiri ci pantalon kase maanaam sib nañu ci góor mu jullee pantalon rek te solul yére solul si vêtement wala t-shirt wala leneen daal ci kawam moo tax mu ni illa ida kaana fawqaha shay lu dul ba dafa nekk ci kawam dara maanaam yére si vêtement wala t-shirt wala dara kon sib nañu ci góor donte awraam ma ngay tàmbalee ci kaw jumba xam ba ci suufu óomam taxul nag mu ni naa sol loolu kon jullee ko déedéet sib nañu ko parce que tey yow bi da nga am rendez-vous ak sa boroom te sa boroom moo gën a kawe keneen ku dul moom te boo amee rendez-vous ak benn directeur société bëgg fa liggéey waxuma la sax président jëlele naa ko wala nga am rendez-vous ak sa sëriñ di nga sol lu yiw doo ca yam di nga xeeñ lu neex doo ca yam di nga respecter heure bi mu la jox waaw mbokk yi ndéem nit kase parce que ñii ma leen fi libal lépp ñëpp ay nit kase lañu moo xam sëriñ bi la maqaamaam nu mu mën a toll du weesu mukk nit mukk du mën a nekk jinne du mën a nekk malaaka nit kase lay doon maqaamaam nu mu mën a toll du weesu mukk nit bu dee directeur société ba ci président de la république mënul passer lu dul nit mënul nekk jinne mënul nekk malaika kon nag ñoom nit lañu comme yow yàlla nag mooy jore ngëneel di ko séddale ni mu ko neexee inna al fadla bi yadillahi yu'ti man yasha moom moo leen teg foofu yow mu teg la fii bu mu tax mukk nga doyadal sa bopp ba topp leen ñoom ba jot meruk yàlla subhaanahu wa taala te mooy faat waxtoom wala charte yii ñu la wax da nga ko war a respecté woo ko te ñooña booy dem ci ñoom nga mën koo respecté loolu ëllëg boo dajek sa boroom di nga ko rëccu waaw di nga ko rëccu di nga xam ni ñooñu jaruñu ko woon parce que loolu des koy àtte de istabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihum al asbab gis nga képp ku ñuy topp moo xam sëriñ la moo xam directeur société la moo xam président la moo xam ku mu mën a doon ten lay topp ëllëg yàlla dana la teg ña la doon topp laaj ñi la doon topp lu tax ñu topp la yow mi nga xam ne dan la doon topp lu tax nga nangu ñu topp la day leer kon yow mi topp mbindeef yàlla ba mooy yàlla subhaanahu wa taala ëllëg dana la coûter cher kon nañu bàyyi xel bu baax suñu digganteeg suñu boroom ñu bañ ci saboote jox ko cër góor léeg-léeg nga gis koo xam ni day sol pantalon boo xam ni daanaka ci oom yi lay yem juste parce que boo ko waxee danaan la waaw parce que ñun lii mooy suñu awra waaw lii bu feeñee amul problème ah kay
dafa rafetul, dafa yiwul, parce que loolu doo ko sol di ko yóbbu ci président wala nga ko yóbbu ci sëriñ wala nga ko yóbbu ci ki nga yaakaar. kon nag ki nga yaakaar ki yàlla la yaakaar, kon booy dem ci sa boroom dafa am no comportement boo war a demee ci sa digganteeg ci sa boroom. kon solal yére wu yiw, solal tubay, mais teg ci leneen même Seydina Uthman radiyallahu anhu nga xam ne saxaaba la woon ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moo doon ñetteelu saxaabaam, nekkoon abid, nekkoon ku mënoon jaamu yàlla, mais jagleem moo doon kersaam, foo ko takk weesu na fa. kersaam foo ko takk weesu na fa. pourtant góor la, xam na li war a feeñ ci moom, mais bëtam mësul tegu ci awraam ndax am kersa. bu nekkee ci biir këram mu tàng, mu sol jiital rek simi grand boubou bi, bu amee ku nuyoo rek dafay daal di daw jël yére ba teg ci kawam, ndax am kersaay keneen di gis ci cëram. maanaam moom dafa jàpp ni jigéen liñ ko tere mu feeñal ko, moom dafa jàpp ni loolu warul feeñ ci moom. allahu akbar. xam ngeen kooku mos du taxaw ci kanamu boromam di sol yenn yi. beneen bi ci des mooy yéen góor ñi aussi waxoon na ni na nga fexe ba li nga sol aussi mu set mais léeg-léeg nga gis koo xam ni dafay dem ci julli mbooloo. mécaniciens yi ngeen baal ma, yéen a ëpp li ngeen koy def, parce que yéen fu ngeen toll da ngeen di taq. léegi boo waree dem julli ci aljuma, mais yóbbaaleel sa yére bu set, fu 13h jotee arrêtel sa liggéey, parce que loolu la yàlla sant, arrêté ko nga dem nga waajal jumaa bi. waaw yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salati min yawmi aljumaati fasaw ila dhikrillah, waaye wadharul bay'a, lépp da ciy dugg, maanaam liggéey yépp ciy dugg, parce que yow loola ngay def commerce la, da ngay liggéeyal nit ñi ñu lay fay nga dem di ci yóbbul sa njaboot. kon yàlla dafa tere yoor aljuma lépp bay tëj, ñëpp a war a arrêté liggéey yi lépp. bu ko defee moment boobu pour lan nga waajal aljuma ji, nga dem nga sangu, soo sangoo nga sol sa yére yu set nga dem ci jumaa ja. mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem rek jàpp rek daal di ñëw dugg ci biir jumaa ji, taqal nit ñëpp, gàddu xàq boobu te yàlla du la nangul. kon yooyu aussi nañ ko éviter, nañu setal yére yi ci sobe, mais nañ ko setal aussi ci tilim yi. yiw tuuroo parfum yu neex, soo même góor sa soxna war na mën a jël sa yére sax def ci cuuraay bu neex ba mu xeeñ ngir nga jàkkaarloog sa borom. waaw parce que booy jàkkaarloog sa borom dafa am, da ngaa war a yiw, mais da nga war a xeeñ lu neex. li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nañu soccu bala ñuy julli, parce que suñu gémmiñ yi bañ a xeeñ, ñu am odeur bu neex. boo mënee macc loo xam ne dafa am mante sax, sa gémmiñ xeeñ neex, bala ngay boo gisee ñu sip soble bu ñorul, jullit bi lekk ko dem di julli, parce que soble bu ñorul dafay xeeñ, laaj dafay xeeñ. kon booy dem ci sa boroom dafa am noo war a mel ci yiw, dafa am noo war a mel ci set, dafa war a am noo mel ci xeeñ lu neex. kon mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. am na ci mag ñu bari ñoo xam ni bu ñu waree dem jaamu seen borom subhanahu wa taala, seen yére yu ñu gën a fonk, seen yére yi gën a riche ci seen yére yi moom la ñuy sol. buñ ko solee dañuy def seen parfum, tabarakallahu, laal parfum fépp, door a ñëw jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala, parce que dañuy xam ni ki ñuy jàkkaarloo moo gën a màgg ci mbooleem lu leen wër ñoom, te ñu am ci ñoom yaakaar. jalla jalaaluhu moom subhanahu wa taala, yàlla nañu yàlla gën a xiirtal ci boppam. mbokk yi kon nañu leen saytuwaat li ñu yàlla muurloo ñu di ko muur, waaye nañu gën a góorgóorluwaat suñu digganteeg suñu borom buñ koy jaamu, la mu laaj ñu jox ko xaq ba mu yelloo. mu ni nag wa man tanajjasa
képp ku sobewu thawbuhu mbalaanam maanaam yéreem képp koo xam ni yéreem dafa taq sobe walam yajid te amul thawban beneen yére bu wuuteeg yére bii nga xam ne daa taq sobe amul beneen yére xayruhu bu wuuteeg yére bi nga xam ne moo taq sobe bi walam yajid te amul itam maa an ndox moo xam ni yaxsiluhu dana ko raxase bihi ci yére boobu taq sobe amul ndox ma aw lam yakun wala sax nekkul indahu ci moom maa yalbasu la mu sol xataa yaxsilahu ba mu raxas sobe booba nekk ci yére bee waxaafa ba noppi mu ragal xurujal waqti génn waxtu julli bi su boobaa sallaana julli bi najasatihi ci sobeem maanaam kii dafa am yére benn yére la am yére ba dafa takk sobe mu wuti ndox fa mu war a wutee ndox yépp waxoon nañ ko muy 40 maison ndeyjoor càmmooñ ci sa kanam ci sa gannaaw nga xool gisuloo tabaarakallahu foo amee ndox moo mën a raxasee dañalee sobe bi amoo ndox mi amuloo itam beneen yére woo xam ni mën nga ko tarax laayoo pour julli amuloo ko walla sax amuloo yére walla sax même bu dee sër woo xam ne di nga ko mën a taraxlaayoo ndax xam ngeen la ma waxoon daaru duy la moom benn yére la am yére ba takk na sobe am na fi sër woowu laap na mën na ko taraxlaayoo ba mu agsi ci dënnam mu muur li nga xam ni moom la ko yàlla muurloo loolu lépp amu ko benn yéreem boobu rek la am téere baa ngi sobe bi te it bu naree toog di xaar ba mi am ndox pour nettoyer ko waxtu muxtaaru julli booba day fay paase su boobaa day sol yére ba mu jullee ak sobe si te teewul dana am julli gis nga de yii yépp boo dajewul ci moom day julli ak sobeem booba da koy jullee moo gën muy faat waxtu bi moo tax faat waxtu mbokk yi dafa garaaw nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mu ni walaa yaxillu nag du dagan mukk taxiiru salaa gis nga yéexee julli lu tax li aadami tahaarati ngir ñàkk laab waaw du dagan de du dagan mukk nga faat waxtu bi lu tax laabuloo déedéet boo laabul amuloo ndax boo laabloo su boobaa jullil ak sobe bi moo gën ngay faat waxtu bi ngir dangaa takk sobe moo tax mu ni woo man faala képp ku def loola faqad asa mooy na rabbahu boroomam su boobaa faqad asa rabbah mooy na boroomam kon yow mi jullee ak sobe rek su boobaa tabaarakallahu loola nga def faat waxtu ngir takk sobe su boobaa dañ lay bindal bakaar ndax mooy nga yàlla subhanahu wa ta'ala kon mbokk mi nañ bàyyi xel bu baax a baax ni waxtu dafa cher yàlla subhanahu wa ta'ala da ko fonk moo tax mu indi ko teg ko ne na ngeen ko fonk na ngeen ko respecté mu ni waman lam yajid képp koo xam ne amoo maa yastara la nga war a suturaalee bihi ci sa awra maanaam amuloo loo mën a suturaalee sa bopp salla na nga julli uryaanan ci rafle tabaarakallahu kon waxtu bi dab nañu ñu
arrêté waxtaan bi foofu incha allahu taala ba àllarba bii di ñëw ñu commencé waat foofu ñu yem daal di continuer incha allahu taala ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp di leen jéggaluwaat beneen yoon di jaajëfal itam tabaarakallah Cheikh Abdoul Fattah Sall al mudir ak képp koo xam ni yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bi di ko jàppale mi caméraman yeeg monteur yeeg tabaarakallah ñëpp rek di leen nuyu di leen ziar di leen gërëm yéen ñi nga xam ne itam yéen ngi topp ci seen télévision Shabiba TV yàlla na yàlla fay leen te barkeelal leen in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين